asalaamualeykum wa rahmatullah. Dem maa ngi leen doon junju li ñuy wax état profond ci seen réew xëy na ñu koy composé mais Sénégal lan la fi tubaab yi doon wut si lu tax ñu ñëw fi ñoom xëy na ñoom ñun dañ jàpp ne ñoom dañ ñëw pour noot ñu pour toroxal ñu mais ñoom am na lu leen taxoon a jóg. loolu nag seen benn kilifa boo xam ne moom la ñuy wax Jules Ferry moom moo ko théorisé ci ñetti anam nag ñetti poñ la ko teg. benn bi ci wàllu économie la, benn bi ci wàllu politique la, benn bi mi ngi jëm ci loolu ñoom ñu tuddee mission civilisatrice. point bi ma leen di jëkk andil nag mooy discours bi mu def ci wàllu économie maanaam fekk na soldats yi ñëw nañu parce que 1885 bi muy def discours bi fekk na seen soldats yi ñu ngi ci sunu suuf yi di jeexal sunu mag ñi di lakk dëkk yi di toroxal gor ñi di leen rey di rey buur yi di rey baadoola yi. loolu nag am na ci ñoom ñoo xam ne booba jamono naqari na leen ñu ngi koy naqarlu di ko mettitlu mais nag li Jules Ferry wax mooy ñoom ci wàllu économie fekk na boom démographie boom industriel am na dëkk bi mi ngi ci peut-être téeméeri at gannaaw bi ñu defee li ñuy wax révolution française amagul stabilité politique idéologique économique ak volonté expansion bi ñu am donc yooyu yëpp dafa daje kuy tabax boppam la te sotteegul léegi marché yi nga xam ne dañu ko amoon ñoom dañ ko bëgg a yokk ay débouché ci wàllu industrie mais ku wax débouché wax forcément ay consommateurs kon ñun kañ la ñu war a doon ay consommateurs ci industrie française bi loolu ñëwagul parce que ñun xamaguñu ñoom seen habitude seeni culture ak ni ñuy dundee ba war koo dundee ba war a jënd seen produit industriel li ñu mën a doon ci ñoom mooy marché boo xam ne à long terme lay doon moo tax dañuy ubbi li ñuy wax benn cycle li ci topp mooy au moins dinañu leen fournir main d'œuvre dinañu leen fournir aussi li nga xam ne moom la ñuy wax matière première dinañu dem ba ci biir sax diggante ñaari guerre mondiale yi ñu doon fi ñun chair à canon mais ñoom la leen tax a jóg bañ koy junj xam nañ ne du luy sotti moo tax ma leen di wax ne leen dañuy ubbi benn cycle boobu nag buñ ko ubbee dañuy xam kañ lay essoufflé wu wala kañ lay jeex ñu ubbiwaat beneen cycle donc mooy bu ñu demee ñun ba mën a doon des consommateurs mën a doon une société de consommation de produits industriels day fekk ñoom ñu pare ci liñ doon def ci ñun processus de changement de paradigme yooyu ci niñ daan dundee liñ daan lekk liñ daan bay li ñuy jëfandikoo parce que ñoom daf leen a dal boobu américains yi dañoo inondé marché européen yi ci seeni produits nangu aussi seeni marché côté Amérique du Sud te it français yi nekkuñu foon y avait les anglais yi boo xoolee la route des Indes ak ñoom côté yooyu yëpp ni ñu ko ubbee ñoom seen colonisation bi nag c'était maanaam moo gënoon a économique méthode boobu la ñu gën a utiliser que méthode militaire bi nga xam ne moom la français yi doon utiliser diggante bi aussi Amérique juddu fi après la Boston Tea Party ñoom ñu jóg rek jógtee Novus Ordo Seclorum mooy fas yéene daal xarnu bu jotati ñoom ñoo koy tëgg nañ ko war a tëggee mooy le nouvel ordre des siècles mujj doon le nouvel ordre mondial et cetera et cetera waaye ñoom bi ñuy ñëw ñoom français yi Afrique ñetti tomb yooyu ñoo leen indil benn bi dégg leen ko ci làmmiñu Jules Ferry bi ci topp moo leen di gën a metti waaye bu soobee yàlla di ngeen ko dégg. Discours du 28 juillet 1885. Messieurs, je suis confus de faire un appel aussi prolongé à l'attention bienveillante de la Chambre, mais je ne crois pas remplir à cette tribune une tâche inutile. Elle est laborieuse pour moi comme pour vous, mais il y a, je crois, quelque intérêt à résumer et à condenser, sous forme d'arguments, les principes, les mobiles, les intérêts divers qui justifient la politique d'expansion coloniale, bien entendu sage, modérée, et ne perdant jamais de vue les grands intérêts continentaux qui sont les premiers intérêts de ce pays. Je disais pour appuyer cette proposition, à savoir qu'en fait, comme on le dit,
la politique d'expansion coloniale est un système politique et économique. Je disais qu'on pouvait rattacher ce système à 3 ordres d'idées. À des idées économiques, à des idées de civilisation de la plus haute portée, et à des idées d'ordre politique et patriotique. Sur le terrain économique, je me suis permis de placer devant vous, en les appuyant de quelques chiffres, les considérations qui justifient la politique d'expansion coloniale au point de vue de ce besoin de plus en plus impérieusement senti par les populations industrielles de l'Europe, et particulièrement de notre riche et laborieux pays de France, le besoin de débouchés. Est-ce que c'est quelque chose de chimérique ? Est-ce que c'est une vue d'avenir ? Ou bien est-ce un besoin pressant et on peut dire le cri de notre population industrielle ? Je ne fais que formuler d'une manière générale ce que chacun de vous, dans les différentes parties de la France, est en situation de constater. Oui, ce qui manque à notre grande industrie, que les traités de 1860 ont irrévocablement dirigé dans la voie de l'exportation, ce qui lui manque de plus en plus, ce sont les débouchés. Pourquoi ? Parce qu'à côté d'elle, l'Allemagne se couvre de barrières, parce qu'au-delà de l'océan, les États-Unis d'Amérique sont devenus protectionnistes, et protectionnistes à outrance, parce que non seulement ces grands marchés, je ne dis pas se ferment, mais se rétrécissent, deviennent de plus en plus difficiles à atteindre par nos produits industriels, parce que ces grands États commencent à verser sur nos propres marchés des produits qu'on n'y voyait pas autrefois. Ce n'est pas une vérité seulement pour l'agriculture, qui a été si cruellement éprouvée et pour laquelle la concurrence n'est plus limitée à ce cercle des grands États européens pour lesquels avaient été édifiées les anciennes théories économiques. Aujourd'hui, vous ne l'ignorez pas, la concurrence, la loi de l'offre et de la demande, la liberté des échanges, l'influence des spéculations, tout cela rayonne dans un cercle qui s'étend jusqu'aux extrémités du monde. C'est là une grande complication, une grande difficulté économique. C'est là un problème extrêmement grave. Il est si grave, messieurs, si palpitant, que les gens moins avisés sont condamnés à déjà entrevoir, à prévoir et se pourvoir pour l'époque où ce grand marché de l'Amérique du Sud, qui nous appartenait de temps en quelque sorte immémorial, nous sera disputé et peut-être enlevé par les produits de l'Amérique du Nord. Il n'y a rien de plus sérieux. Il n'y a pas de problème social plus grave. Or, ce programme est intimement lié à la politique coloniale. Messieurs, il y a un second point, un second ordre.